Assane kii maanaam kat ginnaaw daal ñetti violence yi nga xam ne am nañ sans arrestation Ousmane Sonko kàddu yooyu la daal di yëkkati mu nekk kàddu yoo xam ne nag Abass Fall yëkkati woon na lu ni mel ba sax après sénégalais yu bare bare doon wax naan kàddu yi dafa ëpp ndeke yoo kàddu yi li muy ëpp jëf ji ci biir penc mi moo koy gën a raw ndax violence bi metti na vidéo yi kenn mënu koo xool maa ngi Sa Ndiogou léegi mu naan la bul ma ko yónnee parce que metti na doy na waar daal waaw ndax jàpp nga ni nag lii mën na continuer lii di am ministre de l'intérieur àddoogul gisuñu ko mu àddu ci yu mel noonu waaw am na solo son bu xam nga ba dee xool Ousmane ñett la wax ñett ñëwal waaye ëpp na ñett donte ay karawaan amut benn karawaan boo xamante ni tase naag moroomu karawaanam xeex amagul karawaan yi tase xeex amagul si élection yi lu am karawaan yi tas yëpp dañuy wàcc nuyoo akolaatante kaf foree mais yool xeex bi li si ëpp mooy nit ñuy dem romb jakarta yi ñun ne ñun Sonko lañ wax ñu wàcc duma foofu ay paaka dagg seen puno yi jamate dàq booy ñu dem ñu jàll am na Mbàkke waaw am na Njaaréem xañ na yooyu nag ñoom xañ na kilifa yi jotuñu si waaye Mbàkke la njëkk am xeex bu metti ñu duma booy yi yàq seeni moto mu amaat Njaaréem ñu duma booy yi yàq seeni moto am na Koungheul am na fii nga xamante ni mooy Ndar am na fii Mermoz fii nag fii gis nga ko nañ ko defee dañoo bàyyi ba gars yi jàll ñu dagg ko duma ñenn ñi muy loo xamante ni wax dëgg yàlla ay élection la élection nag ni mu war a doxee mooy niñ koy mujjee defee nii ndax gis naa ni xañ na dëkk bee dañ ko faa deful Ndar mais jamono jii dama daan gis biñ Ousmane Sonko waxee bu njëkk bi bu ay kii dee dugg ci ab dëkk bala ngaa dugg da ngay fekk police wala gendarmerie taxaw ngeen dugg ñu laaj la nga romb gendarmerie dugg ci dëkk bi bu génnee rombaat gendarmerie ñibbi waaw léegi nag bi nga xamante ni ministre de l'intérieur génne na arrêté ni élection yi di ñëw bés sàngam nangootuñ ko yor ngànnaay waaw si biir loolu campagne bi mu tàmbalee da ngay seetaan gis nit ñi yor seeni ngànnaay ginnaaw bi ministre bi waxee waaw bi muy génne arrêté bi booba élection yi ñëwagut mais si biir élection yi bi mu tàmbalee cortège yi nekk Sénégal yépp yor ngànnaay xanaa ministre bi gisu ko ah ñëpp gis nañ ko kay ñëpp yor ngànnaay saa bu xeexee da nga gis ñëpp ni yor nañ ay ngànnaay léegi nag booba la waroon a jël ni képp kuy dugg si ab cortège buy dugg si dëkk balaa dugg na romb gendarmerie na gendarmerie xool oto yëpp ndax su ma juumut d'accord loolu dinañ ci ñëw muy élément ba ci élément ba fin ba lay gën a kii muy matuwaayam léegi kàddu Ousmane Sonko yi dafa am ñu wax ni dafa ëpp en tant que premier ministre yore doole gi yore lépp est-ce que ñu ne war na waxee nii waaw xam nga Ousmane Sonko kàddoom yi xañ na tàngoor la moo ko jàpp mu yëkkati kàddu yooyu comme tàngoor bi nga xamante ni jàppoon na Abass Fall mais Ousmane nekkoon na fi am ñoo xamante ni Ousmane Sonko lañ bëgg am ñoo xam ne Ousmane Sonko lañ doyloo dañ leen di jàpp dugal leen ci kaso bi muy jooy di muñ am ñoo xam ne dañuy jàkkaar ñoom dóor leen bal ñu dee muy jooy di muñ am ñoo xamante ñuy dagg seeni loxo ñu dagg seen tànk muy jooy di muñ xam na la koy saafara waaye nag li am wuute bi booba xam na ni président Macky Sall ñii muy def lii ak njabootam lañ waaw waaye président Macky Sall booba fàtt na ni ñii sama njaboot lañ mais njabootu Ousmane Sonko la loolu si am wuute waaye nag Ousmane Sonko si boppam lii nga xamante ni mi ngi koy woote moom ak njabootam la àndal fa mu jëm ak njabootam a fa ne Barthélémy Dias njabootu Ousmane Sonko la ñi Ousmane Sonko àndal ña Barthélémy Dias àndal ak njabootu Ousmane Sonko lañ kon tey jii bu nee njaboot gii dal leen si kaw njaboot gee su boobaa ak njabootam kese la moom moo siy perte njabootu Barthélémy Dias ñee mu jàpp ne njabootu Barthélémy Dias bu ñu dalee si ñiit ak njabootam lañ ba tey moo siy perte kon nag li war rek moo ñu woote jàmm wax ñi nga xamante ni ñoo yore yoon ñu jéem see taxaw bu baax seen kéemtulaay kartan ñoom ñi nga xam ne ñoo yore sécurité bi lu mu doon campagne loo wax ñu ne campagne laak munta ñàkk waaye nag sécurité war naa mën a am bu baax a baax bu doy ba nga xamante nañ mën a régler mbir mi loolu daal laa xamante ni gis naa ko si di wax Ousmane Sonko mu gën a bàyyi xel ndax ñun ñëpp ak njabootam lañ yàlla dogal na moom la yàlla jiital mu yilif ñu te tey jii bu ñu wootee xeex Ousmane Sonko yàlla dina ko dimbali ba du gaañu Barthélémy Dias yàlla dina ko dimbali ba du gaañu ak li xeex bi bari du gaañu mais moom waxul
dem leen xeexi mais dañuy gàtt sa. waaw moo tax ma wax la loolu. maanaam ku la dóor fayul. waaw dóor fayu googu Ousmane Sonko du si am problème Barthélémy Dias du si am problème mais ak njabootu Ousmane Sonko mais est-ce que rek léegi loolu xam nga man Assane su ma ne noonu su ma la doon bàyyi nga may noggatu su ma taxawee nag saa njógane soo bu la Assane dóoree fayul. yow da lay artu loolu mooy bul Assane dootoo dóore. waaw mais su boobaa maa ngi yow la man xam naa ne yow léegi soo ma dóoratee dinaa fayu. kon doo ma dóor. mais xam nga bu fekkoon ni tey jii Ousmane Sonko war naa jël dem si kaw Barthélémy Dias dal si kaw wala Barthélémy Dias war a dal si Ousmane Sonko bu doon ñoom ñaaral problème du si am. waaw dañ leen war a bàyyi ñoom ñaar buñ laalee problème du am. mais ñoom ñaar seen problème du si nekk bañ nañ ko ba dañ leen di sécurité dugal leen seen oto tëj leen. mais booy yi nga xam ne ñoo jiitu ji ñaari booy yi bu ñu tasee mën nañoo gaañante si ak njabootu Ousmane Sonko lañ. xamal ni kon moo siy perte. duñ njabootu parti lépp ak njabootam lañ. te buñ nee Sénégal Ousmane Sonko la ñuy wax. d'accord président Bassirou Diomaye Faye njabootu président la. kon na xool ak njabootam nu mu leen mën a uufee nu mu leen mën a jàppalee yedd leen xamal njaboot gi ni leen yéen ñooñu ñuy def loolu ni leen dal leen ci ñee yéen bu leen def loolu ñii seen i rakk lañ seen i mag lañ yedd leen xamal leen ak njabootam lañ. bu ko defee day indi li njaboot googu nga may wax bi ngay door yow yaa ma limal ni ma xeexoo amul. njabootu Ousmane dañuy toog jàpp seen njàmbur waaye dañ naan. waxuma loolu de xar dañ naan Ousmane rek gaa yi ñëw duma leen. waaw bi nga sa laytaay wax loolu nga ma laytaaye ni kii kat ak njabootam dañuy toog di yuuxu seen turu leader ñee ñëw duma leen léegi kooku kay amul kooku deful dara. waaw xam nga loolu lañ ma wax man dama ne. waaw Ousmane daal ñëpp ak njabootam lañ moom ñiy dóoree ñi ñuy dóor. waaw ñëpp ak njabootu Ousmane comme boo nee na yedd rek. waaw day mel ni kon njabootam na yedd ñi nga xamante ni ñooy ànd ak ñiy dóoree na leen yedd xamal leen ni leen bu leen dóoree. d'accord loolu ngeen di def de waru leen ko def ndax seeni rakk ngeen di dóor seeni nangam ngeen di dóor bu ko defee mu wax ministre de l'intérieur it woo ñu arrêté leen waaye ñu nangu ngànnaay yi. d'accord ndax campagne lañ nekk bu ñu arrêté ñeen mais ñu nangu ngànnaay yi. macha allah am na solo Baye